أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki dëkkandoo yi ñu ngi leen di nuyu nuyoo bi lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu di jiital ci nuyoo beeg ziyaar bi Cheikh Muhammadinil Muntaqa di ko ñaanal sunu borom bi subhanahu wa taala mu dolliw fanam ak wéram balim na sala liggéeyal lislaam lépp sunu borom jàpp na ko mu def ko ni mu ko bëggee ànd koog mboolem taalibe yi waaye noonu la nga koy ñaanale sëriñ Nasiru Gay xalifatu sëriñ Baara Gay di ko ñaanal moom it suñu borom yàggal ko fi dolli aw fanam yokku manam balim naa la liggéeyal mam Baara lépp mu def ko ni mu ko bëggee ci coobareem te ànd ko mboolem taalibe yëpp noonu la nga koy ñaanale mboolem ummatul islam di leen ñaanal suñu borom taw feexal leen kàttanal leen defal leen li nga xam ni mooy leen di yombalal seen diggante seen borom bi subhanahu wa taala kon bu ko defee mbokk yi ginnaaw bi leen nuyoo ko siyaare ci bis bu màgg bu tedd bi dellu di leen nuyoo ko siyaare ci barab bu màgg bu tedd bi noonu leen nuyoo ko siyaare ci waxtu bu màgg bu tedd bi kon xam naa tey tomb bi ni ànd ak yéen mooy a tarbiyatul awlaad fi islam muy tarbiya ay gone ci biir islam ak nu ko islam gisee ak gone ban taxawaay ban makkaan la am ci biir islam loolu dafa jot ñu war koo xam bu baax xam ne gone dafa am importance lool ci islam ndax ñu ngeen gis ñuy def ak formation bu mu mën a doon ay ndaw la ñu jël defal leen formation loolu nag muy ci caaxaan yeeg yëpp a yem ndax ñiy def ay caaxaan sax fekkuñu ay mag di leen defal formation dañuy xool ñi ci gën a ndawe ay at ñu jël leen di leen defal formation nga xam ne ñii kat ëllëg bi ñuy jógee ñii ñoo leen mën a remplacer kon loolu mooy li nga xam ni mooy politique bi islam bëgg a gañe yàgg koo gañe lool nag makaanatul abnaal fi islam lu ñu war a waxtaan la ci barab yu baree bari ndax lislaam kenn ku ne xam na ni ko Sayyid Abubakar waxoon ni woon diine léppam toxal la kon ndaw ñi nga xam ne yor na leen toxal yooya di toxal ba yegg ci ñii nga xam ne ñoo yore jamono ji tey toxal yooyee ñu taxale woon ca yonante ya taxale ko ca mag ñu baax ñi ma yegg ci ñi yor jamono ji tey ñoo ñu toxal boobu war naa yegg ci seeni ndaw bu ko defee seeni ndaw it xam fi ñu teg seen tànk ëllëg ndax alquran dafa addu ci kaddu yàlla subhanahu wa taala di wax ni yaa ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara ni yow yonante bi waxal ñi gëm yàlla subhanahu wa taala nañu fegal seen bopp ak seen njaboot la nga xam ne mooy safaan sunu borom yemul foofu waaye lam ca teg mooy wa'mur ahlaka bis salaat wastabir alayha nee woon na ngeen di digal seen njaboot ñuy taxawal julli tey muñ metti metti yi nga xam ne ñu ngi ci kenn ku ne xam ne julli am nañ metti metti ndax sama classe bii fi mu doon nii amul seen liggéey boo xam ne danañ ko def mu jaral leen julli jot ñu dagg liggéey ba duñ ko def kon dagg liggéey ba mooy metti metti yi maanaam xam nga ne yow ak looy mën a liggéey ci àdduna lii kat bu waxtu julli jotee maanaam diggante bi ngay bàyyi dem di julli ji da ngay jàpp ne loolu pertaange la ci li nga waroon liggéey ci sa heure waaye du pertaange maanaam metti metti googu ci am moom ngay buñ moo tax mu ni wastabir alayha waaw da ngay digal seen njaboot
ci taxawal julli mu ne waat yusikumullahu fi awlaadikum waaw yàlla da leen a dénk seen njaboot gii ngeen yor doom kenn moomu ko yàlla dana koo dénk rek ndax sabab boo def ba yàlla may la takk ndeer am na ko def sabab boobu loolu amutu takk ndeer kon yéen ma ko jox dana koo dénk rek waaye nattu la nag innama amwalukum wa awlaadukum fitna kon alal yi ak doom yi nattu lañu léegi ki ko yàlla jox di ko nattoo mooy moom natt bi ko yàlla teg bi gën a rëy mooy yàlla jox la njaboot gu bari jox la alal gu bari loolu natt gënu koo mag ndax leen lu def koy xisaab njaboot gi yàlla dan la ko xisaab alal ji yàlla dan la ko xisaab moo tax yàlla ne bu ngeen di ñaan na ngeen ñaan li ñuy tuddee soxna yu baax bu ko defee ci ngeen doog a amee doom yu baax bu ngeen amee doom yu baax am sët yu baax moo tax alquran doon wax ni wal baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu bi ismi rabbi walladi xabusa laa yaxruju illa nakida kon suuf si baax su teey si moo mën a génnee gàncax gu baax gi nga xam ne moom lañ gën a taamu kon soxna si ngay tànn it na doon soxna su baax moo tax muy rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama kon al muttaqin ci ki mën a am mooy ki yàlla defal mu am soxna su baax zawjatu salih waaw Sëriñ Tuubaa ba ñaan wa zawjatan salihatan tu'inu ala tuqa wal birri ya mu'in soxna soo xam ne su baax la dina dimbali ci jaamu yàlla ak ragal yàlla te ngay mën a amee durriyatan tayyibatan tujaddidu naaja nabil Mustafa tajtahidu kon mën a am sët yoo xam ne ñooy mën a leeral yoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaa ngi ko mën a amee soxna su baax comme ni alquran waxee baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu bi ismi rabbi kon soxna su baax ci nga mën a amee doom ju baax doog cee mën a am sët bu baax ndax gis ngeen ni Sayyidatuna Maryam ba muy nëfër ci bi mu nekkee ci jàkka ja jaamu yàlla lam doon ñaan yàlla mooy doom ju baax te yàlla may na ko doom ju baax muy na Isa alayhimu salaam te kon tarbiya li tax mu war mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am lu ñu tuddee al masuuliya moo xam ay laaj la yoo xam ne da nga koy laaj nit waaw ndax kulluhum aatihi yawmal qiyaamati fardaa lu ñu bari ci penc mi yawmal qiyaama ñëpp ànd taxaw yàlla far kenn rek léegi moo tax mu ne ar-rajulu raa'in fi ahlihi wa mas'uulun an rahiyatihi kon kilifa gi nga xam ne mooy borom kër gi sàmm la ci ak njabootam ngir mu war leen yar xamal leen la nga xam ne moom mooy test l'islam yi ñu war koo jëfandikoo bu ko deful lay lu ngi koy laaj la wal mar'atu raa'iyatan fi bayti zawjiha wa mas'ulatun an ra'iyatiha soxna si nga xam ne mu ngi ci kër gi borom kër gi liggéey mu des ak njaboot gi ci kër gi war naa xam moom it li l'islam santaane ci njaboot mu war caa yar ndax kat dañuy wax ni ci jëkk madrasa bi jëkk ci xale bi mooy waajuram bu jigéen waaw al madrasatul ula mooy waajuru jigéen moo tax bi ci jëkk muy daara ji jëkk l'école bi jëkk ci xale bi mooy waajuru bu jigéen ndax waajuru góor xale bi muy juddoo ba muy nampe bay am juróom-ñaari at ba defal jàng loolu rek su am ci waajuru jigéen bi nampal gi mu koy nampal xool gi mu koy xool di ko toqantel loolu war naa am jeexit gi mu def ci moom kon waajuru jigéen bi nga xam ne moo yor xale bi di ko yar ci jamono jooja lii bàyyi koo ci moom nay doon lu rafet fexe boobu bu mu ko nampalee meew moo xam ne dafa tàng xolu waajuram fexe ba bu mu ko nampale meew moo xam ne dafay merloo waajuram fexe ba mu koy nampal lay muur ay cëram yooyu dafay doon ay jeexit yuy des ci xale bi yoo xam ne day àndaale moom màggaale moom waaw kay kon moo tax mu ni wal mar'atu raa'iyatun fi bayti zawjiha wa mas'ulatun an ra'iyatiha alal jaag xale yaag yëpp dañ ko koy laaj moom soxna si nu mu ko sànnoon alal gi borom këram nu mu ko sànnoon doom yi ko borom këram bàyyi woon dem mu ci dund du mu leen sànn waaye jigéen ñi bari léegi yër fii ndax xale boobu mu xasee ba commencé dox amatuñ ci moom soxla waaw amatuñ ci moom soxla moo tax day wax ni am na yu addabu rajul waladahu xayran min an yatasaddaqa bi saa nee nag nga yar sa benn doom moo gënoon nga génn ci mbedd mi di jox ay saa nag tey jii bu nga ko jox ay millions di joxe ay millions ci mbedd mi saraxe yu mel noonu yar sa benn doom moo gënoon mel noonu yar sa benn doom ba ndax Seydina Ali daan wax ni te wax yoon sallallahu alayhi wa sallam la nettali nee na fexe ba benn waay bu jub tegu ci yoon moo gën jaamu yàlla ay junni at fexe ba kenn jubal ci sa loxo rek tegu ci yoon moo gën ñoom yàlla maanaam ay at yu bare bare moo tax bu ñu demee beneen hadis bi wax ni maa naxlul waalidu waladan min naxli afdal min adabi xasan nee na waajur day yëralul doomam ci ngënee lu dul yar bu rafet kon waajur li gën a yey ci moom mooy mu yar doomam yar bu rafet yar ko nag yarum islam waxu ñu yar nii rek waaye yarum islam na la waaw kay tax mu ni marru awlaadakum bis salaati wa hum abnaa'u sab'a te salaata na ngeen digal seen doom yi bu bokk ci yarum islam digal leen ñuy julli ci buñ amee juróom-ñaari at alamu awlaadakum wa ahlikum xayr wa adabuhum
ginnaaw juróom-ñaari at yooyu nag ñu leen xamal wax ju baax ak jëf ju baax te di leen ca yar waaye nag soo nekk lool xir ca lool teer ba bañ di ca tàyyi ndax la chaque année tarbiyat ni atarun kabirat fi salah alwaan waaw amul benn sikk sàkk ci ni sa doom moom boo ko yaree ala kulli an dana tegu ci yoon bu baax ndax kullu mawludin yuladu ala alfitr fa abuwaahu yahudaanihi aw yunasraanihi aw yumaajanahi nee na képp koo xam ne dafa judd fu mu mën a doon da ngaa judd ci fitr nag bu ñu ko waxee mooy bu ma ko doon misaal fëriñ bi nga defar teg bu la neexee nga defar ci pataaya bu la neexee nga defar ci mburu bu la neexee nga defar ci fiale loo ci bëgg a defar mën nga koo defar kon fëriñ bi tooy la xale noonu la mel nu mu mel rek yàq ko mel moo tax yenn saa sallam seen i doom ku ci judd ku ne dafa judd ci fitra benn baayam moo ko yar mu doon ab yahud wala mu yar ko mu doon ab nasaraan wala mu yar ko mu doon ab majusiya kon nag yàlla nañu yàlla dimbali ñu yar suñu doom ñu doon ay muslim doon ay jullit waaye nu mu mën a mel rek waa ji wekk mel lislaam nan la gisee tarbiya tarbiya mooy تفرع الاجتهاد التي يجب على والدين أن يعتنوا بتربية أبنائهم عليها وهذه الاتجاهات كما يأتي mooy farlu ci njaboot gi fan la jëm yar lool la ci jëkk mooy al aqida xale bi boo ko yar da nga koy xamal aqida ba noppi aqida mooy lan mooy pas-pas aqida juróom-benn ponk moo ko tënk comme ni ko alquran jàngale kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi waaw wal yawmil axir wa xadarihi ci hadis ba loolu la dikkee kon juróom-benn ponk yooyu mooy xamal ko ni ñu gëmee yàlla akub yonentam ak téere yi ak yonent yi ak bis pénc ko dogal loolu mooy aqida xale bi faww loolu nga xamal ko loolu waajib la ci waajur nga xamal ko ndax ak jullit loolu dafa bokk ci fardul ayn nga xam ponki lislaam ak ponk iman al iman te du dafa wax ni aqsaamu diini rabbuna al imanu wa ba'dahu al islam wal ihsan nee na xaaji diine yekk la al iman al islam al ihsan iman mooy tawhid mooy aqida bi doon wax al islam mooy wéy la santaane yàlla ci kaw suuf ak ihsan mooy nga di ko rafetal nag loolu la nga ko bëggee moo tax mu ne aqida yakunu tasbitu al aqidatu fi qalbi al ibni bi taalimi kalimatu tawhid mooy nga xamal ko kalimatu tawhid mooy laa ilaha illa benn buur illa allah bu dul yàlla xale bu xasee ba xam loolu màgg ak moom ci loolu fu mu mën a dem kenn mënu ko la tëdd bu xasee ba xam benn buur laa ilaha illa benn buur bu yee jaamu ngay jariñ illa allah bu dul yàlla laa ilaha illa benn buur boo xam ni ñàkk ko topp day lore illa allah bu dul yàlla waaw buur ko adduna boo ko mën a topp ñàkk boo topp boo ko topp ñàkk topp ngoogu loru la waaw waaye yàlla moom ak ñàkk topp da lay lor waaw moo tax xale faw nga xamal ko li ñu tuddee aqida mu xam ko bu baax bu ko defee dafay war ci xale bi ci waajuram ci ay mandarga yoo xam ne dafay war ci sifatullahi muy yoo xam ne dafa war ci yàlla mu war koo xam léeg-léeg da ngay dégg koo xam ne day toog ko jàgg daal di daa waroon a taw te loolu dafa ëpp ko wax maanaam yàlla amul dara lu ko wax wa kullu mumkinin wa tarka la suñu wax nee na def bi yàlla def mbindee bi ak bàyyi gi ñoo bokk yem ci moom waaw gis na nga ko dagal ku fii te yàlla tege def la ab dur woon la roi nee na yàlla amal ak ñàkk amal ñoo yem ci moom kon dara wurul ci moom war naa taw wala tey ji daa war a góorlu woon sàngat yàlla wuru ko war kon loolu dafay bokk ci jullit bi mu xam ni yii kat bu koy wax day dugg ci bokkaale lii tudd ashirk waral dara ci yàlla kenn du wala ci yàlla amul makkaan amul barab kon dafay war nga xamal ko li ñu tuddee maanaam arab mooy ay takk-takk waaw xamal ko nag li ñuy tuddee ay ngëneel xamal ko li ñuy tuddee ak topp waaye xamal ko li ñuy tuddee ab yar xamal ko it yi nga xam ne yàlla digale ko ci xeeti safaan muy ay mbugal moo tax mu ni wal afdalu an yabtaidu al murabbi an rek zikrillahi subhanahu war ngaa fexe ba xale bi awla minam ci too ci tudd yàlla subhanahu wa taala te dara jidu ci jàngal Qur'an waaw waaye nag nga xamal ko daal ni ko binnaar yàlla am na li ñuy tuddee safaan muy sawar wala azab nga xamal ko yàlla am na azab ak xiqaab muy mbugal adduna ak alaxira wa taalim an allah taala musalliun alayhi fi kulli waqtin wa xiin nga xamal ko nag daal ni ko yàlla ngi lay fuglu foo mën a toll boo jëmee penku yàlla nga jublu boo jëmee soow moom nga jublu foo mën a jëm rek yàlla nga jublu wa kullu waqtin wa xiin bépp waxtu ak bépp waxtu
foo mën a genn ko lu mu tuuti yaa ngi jàkkaarloo suñu borom subhanahu wa taala wa alayhi muraqibullah kon loolu bu ko xale bi xamee rek gën a fuglu yàlla fu mu mën a toll ci afaali wa aqwaali ci biir waxam ak ci jëfam ginnaaw bu aqida jàllee nga xamal ko li ñu tudd al ibadat ibadat takunu tarbiyat ibnu min nahiyati al ibadiyya bi taalimi awalan arkan islam al xams arkan islam al xams mooy ginnaaw ba tawhid jàllee xamal ko aqida ibada moo def al ibada wala xidma mooy mujj kon ba nga xamee aqida muy pas-pas yi xam ni ponk yi mooy ponk iman mu xam ko fas ko ci xolam kooku xam na ni fas na ni yàlla am na ak yi nga xam moom la digale yëpp ñu war koo gëm bu loolu jàllee nga defal ko al ibada ba ci jiitu mooy salawatul xams loolu moom bu ñu sax gëne la léegi-léegi sax nañ ci yoo xam ñoo xam ni dañoo jàpp ndangaa diisal kan l'islam du lu woyof loolu nit ñi xamu suñu doon ni yaa alladina la tadxulu fi salmi kaafatan diine boo ca duggee doo ko bàyyi dara doo desal te lépp nga ko jox la ca gën a ëpp di sol nag mooy julli ndax l'islam bu lay jàng l'islam li lay njëkk a jàngal mooy salawaatu xam kooku mu obligatoire ci jullit bu di ko taxawal ndax yàllaa ko digle ndigalu yàlla waaw wa maa umiru illa liya'budullah digalu ma leen lenn lu dul ngeen jàmm waaye nag jaamoo ci lan muxlisiina lahu diina kooku ca la ihsaan di ñëwee waxuñu sëgg ak siggi rek waaw déedéet waaye am xol bu laab waaw booy julli mën a teewlu lool liggéey boo mën a nekk lu mu mën a doon ràndi bu la mën a dig boo xasee ba jàkkaar suñu borom subhanahu wa taala bi ak contrat taxel fàttel li lépp li mu wàllu adduna julli googu wax na ni mooy julli ko doa wala ko soxla kon arkaanu islam moom it juróom la muy gëm yàlla ak yonentam nga boole ko muy benn ñaare ba mooy nga taxawal wax suy juróom ñetteel ba mooy nga aji màkk boo ko manee ñeenteel ba mooy nga woor weeru koor boo ko sa yaram mayee juróomeel ba mooy nga génne asaka kooku mooy al ibada te loolu digalu yàlla yàlla subhanahu wa taala moo xam ne sallallahu alayhi wa sallam daan ni ko ginnaaw ba nga ko joxee julli ba noppi daf ko tënkal ci waxtu inna salata kanat ala al-mu'minina kitaban mawquta julli boo ko taxawlee ci waxtu wala sant day inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar kon julli dana génnee ci lépp loo xam ne lu bon la moom julli boo koy jox boo ko joxee yitte jëm moom yow jàppal ni lu bon moom doo ko def ci ëdduna fani seetaan lu bon doo fa def doo fa dem fani déglu lu bon doo fa def fan kay waxtaane doo fa dem moom ndax inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar képp koo xam ne julli defu ci yow li jëru ngay julli ngay sëgg sigi rek waaye sa julli googu yàlla nangu ko képp koo xam ne yaa ngi suñu julli guddeeg bëccëg suba ngoon te fépp fu ñu waxee am foo moo fay jiitu kooku jàppal ci yàlla ne julleem googu yàlla nangu ndax inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wa zikrullahi akbar wallahu ya'lam ma tasna'un kon fekk yaa ngi julli di tudd yàlla di ko màggal bu yàggee yooyu yëpp da nga koy bàyyi ginnaaw ko mooy koor ndigalu yàlla moom it waaw doon farata bokk ci fardul ayni kenn mënu koo defal kenn ala kulli xam la cay attee ci li julli bi war a jëfandikoo ak la ca yàlla tere kooku it dafa bokk ci li nit ci war a xam bu jàllee mu xam ne fonk ci aj màkka dan nit bari na ci sama kanam yi koo ci doon laaj fi mu doon ni fonk aj màkka la mënu ko wax am na ko ñoo xam boo na laaj faratay julli lu mu doon mënuñu ko wax sunna waa léegi nan laa julli mën a taxawee nag bëgg a mën a jàpp yeneen texte yoo xam ne ñëw na say doom nekk xale yu ndaw di am ay fukki at ak ñaar mën a mokkal texte yoo xam ne moo nga jóge bi ci réew te texte yi yàlla teg xamuñ ci dara loolu yaakaar naa julli bu koy doxee yaa ngi dox ci ak wóoree di ak gërër yaa ngi dox ci ak wóoree di loolu wóorul ay ndax ab jullit yàlla dafa am fu mu ko kaste daan ko fii nga war a jàll rëddal ko yoon te yoon woo duru doon yoonu siraatal mustaqim kon dafay war ci aqida buñ jàllee l'islam bii nga xam ne moom lay jëfandikoo yàlla dañ ma julli waaye yàlla ndax ma julli yàlla ban rendement la am ci julli bi ma julli ak lu mu koy jikkal moom yàlla dikkul ko dara yàlla julli bi nga ko julli jëriñu ko dara ñàkk koo julli toog maanaam loru ko waaye nag def ndigalam mooy na ko gënal ndax ndigalu buur santaane lu ñu jëf comme li may faral di wax dama ni bu fekkee ni dañoo tëral ab décret ndax yàlla dañu wa man yata'adda huduudallahi faqad zalama nafsahu hudud mooy lu ñu tere décret bi minu la ko tëral ku génn minu dana la ramaat minu 59 bu la rombee fii nga naan dafa des seconde bu bàyyi sa yow la jàpp moo tax yàlla ni wa man yata'adda huduudallahi faqad zalama nafsahu hudud yi muy teg muy tere yi lii mooy hudud yi ku ko jéggi ko ne yaa koy sa bopp soo ñëw man yàlla bi waaw wala takunu kallaziina nasullaaha anfusahum bu leen bokk ci ñuy fàtte tudd yàlla subhanahu wa taala bi ñu ko defee ba teew leen ma man yàlla waaye seen bopp ngeen fàtte
ndax yàlla man du ma fàtte kenn dinaa fàttelu nit nag risaal yu Mbàkke daan na wax ni yàlla ku mu fàtte yërmandeem moo tax waaye yàlla ku mu fàttali boppam kenn saa doodu tat ñu moom kon ñu gën a bàyyi loolu xel bu baax xam ne yàlla wari su koo fàtte ala kulli alim ginnaaw loolu bu jàllee li ñu tuddee alim ibaada bu jàllee al axlaaq te moom la yenn saa sala moom suñu borom subhanahu wa taala taggee yonent bi yàlla tëggee ko ci askan tëggee ko ci alal tëggee ko ci ay oto tëggee ko ci dara tëggee ko ci giléem tëggee ko ci yonent bi mu ko yónni léegi bi mu ko tagge mooy wa innaka la ala xuluqin azim jikko ju rafet la ko yàlla subhanahu wa taala jikko nag ñett la muy adab jikko sa diggante sa jëmmi bopp muy tegg ni nga war a ànd sa jëmmi bopp ñaareel jikko ba jikko muy tegg ni nga ànd war a ànd ak say morom ñetteel jikko ba muy jikko tegg ni nga war a ànd ak sa borom bi subhanahu wa taala nit ki war naa lamboo tegg ni biir yoo xam ne ak wéetam ak wéetalikoom na xam ne yàlla nga koy firi fu mën a toll loolu mooy tegg ni sa diggante sa borom subhanahu wa taala waaw waaw yàlla ne ni ngeen ragal yàlla fu ngeen mën a nekk waaw ni ngeen ragal yàlla fépp fu ngeen mën a nekk loolu mooy tegg ni dox sa diggante sa borom nga wéetal nga ñàkk wéetal bi yow doo mooy yàlla ñaareel teggin ma mooy ni ko Sëriñ Tuubaa jàngalee tariqatul adabi rahmatu saqir wa tuwaqirul kabir wa jaala mislaka ka nafsika sewa nee na yoonu teggin mooy wekk mag yërëm ndaw sa morom nga respecté sa bopp loolu mooy teggin bi dox sa digganteeg ñu ne fi yow ki la mag loolu wax sa waajur wu góor bu ko wax bu dee soxna la loolu wax sa waajur wu jigéen bu ko wax loolu yaakaar naa bu ko ñëpp defee kenn du ŋàññi waajuru kenn teggin sa digganteeg sa morom mooy loo bëggul ko wax bu ko wax kenn loo bëggul ko def sa rakk ji jigéen bu ko def rakk jàmbur jigéen loo bëggul ko def sa mag ji jigéen bu ko def mag ji jàmbur ji jigéen bu ñëpp doxe woon loolu police ak gendarme jëru muy am yoone moom lay normal loolu mooy sharia loolu mooy sharia mooy texte yi mu teg moom loolu mooy sharia loo bëggul ko def boo ko deful kenn ñëpp dañuy ànd légal maanaam yam waaw xale yi nga yërëm ko ndax Sëriñ Tuubaa ba muy ñaan wajal kabirana yu'in li saqir wajal saqirana yuwaqiru kabir wa wajal kabirana yu'inu li saqir waaw dafa ñaanoon yàlla ni ko nag ma may ndaw yoo xam ne dañuy wex seen i mag waaye may ma mag ñoo xam ne dañuy yërëm seen i ndaw ba noppi di leen dimbali te société bi loolu dafay manqué lool mag ñi yërëmantu ndaw ñi léegatuñ mag ñi waaye noonu la kenn ku ne daa wàcc sa ànd ndax kenn ku ne dafa am cër bu ko yàlla jox boo xam ne moo ko moomal boppam li ñu tuddi al hurriya liberté suñu borom dafa may dikku ne am liberté ci boppam di toll ne kenn wul koo xañ ay sañ-sañam ndax bu yàlla dogaloon nga tëj fii am muus benn buntu dong nekk loo ko sëkkatal loo ko ëpp doole sa kaw la jëm rek kon nit koo gis ñu defar ko ku mu mën a doon am na jikkoy saay-saay ju mu am te jikko jooju du masa dañ ci moom nag waaye dañuy sëriñ bi day wax ni jikko yi defar dañuy gas ba mu xóot ci biiram denc fa ak caay-caayam bu ko defee lu rafet da ngay gis ci moom mu di ko jëf waaye nag boo ko gëstoo alxuraan neen waaye da jëfatu bu leen gëstu ndax nit ki boo ko toppee ba mu gis faaw nga gis jikko moo tax nit bëgguñu ko koy topp mu tës la te gisatuñ te gëstu googu may waral lan wala yaghtab ba'dukum ba'dan boo ko gëstoo xam ci moom dara ak nga ñàkk xam ci moom dara da nga ko jëw waaw te jëw nit ki nag mooy nga wax loo xam ne dafa nekk ci moom te nekkul ca barab ba nga koy waxee te bu ko déggee mu naqari ko looloy jëw waneen ma nga xam ne mooy duur mooy waxal nit ku lu nekkul ca moom di waxal ko lu nekkul ca moom du jëw wala sax jëw la boole ci boole nga duur boole ci ndax la ngay waxal nekkul ci moom jëw nga waxoo dëgg duural nga ko waaw kon yooyu lu war a watane dal kon ñetteel boobu bu jàllee ñu tudd ak suluk muy sóobu waaye gone gi fan la nga ko war a teg mooy taani mu teg li ak sulukiyaatul hasana bil qudwa mooy xale bi ñu xamal ko ay maanaam bu ñu woon Louga lañ jëm kalandoo yi ñi ngi taxaw ci pencum guyaar mi nga dem ba fee te gendum jomeen nga taxaw ni kalandoo ngay xaar booy dem Louga dana yeex kon suluk mooy ihdina siraatal mustaqim yàlla neen bu fekkee da ngeen bëgg ci yegg ci man yoon wi dong ngeen mën a jaar mën a yegg bu ngeen fa jërul ñal yi bari na faaw ñal jaar ci daa yóbbul waaw ndax ñal moom dañuy wax rek boo jaar da nga dox ba sonn doo def kenn du la dab waaw kon la ca la war waajur mooy xale bi mu teel koo xamal lu baax teg ko ca bu ko defee rek moom dana noppalu xale bi noppalu ndax Sëriñ Tuubaa day wax ni wa kullu man baadara waxta zixaar ila al-udaa isra waxtal kibar képp koo xam ne ngaa teel a jub tegu ci ndaw jëm ci jub boo nekkee mag man yàlla maa lay téye sama bopp te kenn bu ko ne gis na lu mel noonu yox Mahmadul Muntaqa pëstéef ko bii mu àndal dëggu ko de dafa àndal moom ba yàlla dogalee mu gane jamono ci fa mu war a gane jamono ñu jaar la fa mu ko war a jaarale noonu nit bi mu juddoo ñu yore kate noonu lay màgge te noonu lay faat ak ku mu mën a doon ndax li ma lay waxoon leen gore ku judd ko ci fitre nga judd say waajur ñoo lay def ngay doon
koo fi gis ñu du ko naw ci diini ak ku mën a doon dafa am fu ko jaarale waaye nekkuloon ci la ka neex rek ndax amul kenn ku judd amul xam-xam yàlla muy ko kenn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy am xam-xam di samp daara 40 ans la 40 ans la am doo ko samp daara moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 40 ans ci la suñu borom subhanahu wa taala njëkk a yemale Seydina Jibril ci moom mu waxaloo ko iqra bismi rabbika alladi xalaq xalaqa al insana min alaq iqra wa rabbuka al akram alladi allama bil qalam allama al insana ma lam ya'lam foofu la yemoon ci aay yooyu mooy bind bi njëkk a jël ci Seydina Jibril ci ñeent fukki at kon jàng moom ci mag mi ak gone gi bu fekkee say waajur jëngul ñu la yow gone gi boo demee ba nekk mag lay tax nga am lay ci kon suñu borom mooy nga dem jàngi ba noppi ndax min al mahdi ila lahd mahdi mooy ab tàppuwaay ci nga juddoo ñu teg la ci berso bi la war a tuddee mooy mahdi mooy tàppuwaay ginnaaw ba mën na fay jógee ba lay teg ci lahd mooy buntu bàmmeel bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na foofu am njàng du ko wees kon yow sa waajur jàngalul bul taxaw mukk daal di sama waajur bi nekk gone jàngalu ma loolu tuxu nga am lay ci kon suñu borom de mën nga am lay ci kanam adduna de waaye suñu borom danaan la lu tax yow ba nga màggee ba xam ne lii laa digal tax dafoo ko bu ko defee nga doog a am aw lay ci kanam suñu borom ndax suñ tubaab dafa am ñu firé woon yow ma yaftirul mar'u min axiihi wa ummihi wa abiihi wa saahibatihi wa baniihi li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yughnihi nee na yow ma yaftirul mar'u min axiihi xale yi nga xam ne dañuy gis seen waajur yi gis leen di daw ak soxna yi gis seen borom kër yi daw ak borom kër yi gis seen i soxna di daw fii lañ koy rek lee bu fekkee ni adduna ba nga ci nekkee da ngaa jël sa njaboot jublu leen yàlla day ëllëg yow xale yi bu la gisee dana lay gàttalu waaye fekk da ngaa jëloon sa njaboot ci adduna jublu leen adduna wan leen ginnaaw yàlla ëllëg yow ma xëyam sa njaboot boobu dana daw di la laaj seen ak te loolu mënut a nekk noonu la amee ci diggante taalibe bi ak sëriñ bi ndax sëriñ bi war a koy faral di masal lu bare ndax daan wax taalibe bi ak sëriñ ginnaaw aslamtu nafsu ba xasee ba am taalibe bi wut sëriñ bi taalibe bi wut sa xam ci moom lu ko gën a bëgg ci adduna dund yàlla bu ko defee rek taalibe boobu dana xam na muy doxee waaye fekkee sëriñ bu mel na daan saar la nga xam ni sa taalibe li jënti woo dara ci moom lu addiye jëm lay jox tey jii bu dikkoon sakk loo xam ne lislaam da koy tere doonu ko lii ko lislaam da koy tere ngir dara jëm indaale moom bu dikkee wattu genn wat boo xam ne lislaam da koy tere doonu ko lii lislaam da koy tere bu dikkee sol boo xam ne lislaam da koy tere doole ko lii lislaam da koy tere kooku diggante taalibe ak sëriñ ba la fay am ëllëg mooy jàppante téere ba moo tax sëriñ bi ni taalibe bi bu àggee ci yow li dox sa diggante moom mooy dalaa jox sama bopp daal ci yàlla laa jëm kon yoon moo war a jëm ci yàlla fa nga koy teg bu doxee loo xam ne du yoon nga ne ko nii du yoon bu ko jëfee sa jaan wàcc na bu ko jëful sa jaan wàcc na waaye la la ci war mooy wax ndax yéen salatan dañ man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa lam yastati' fa bi lisaanihi fa lam yastati' fa bi qalbihi te yaakaar naan sëriñ ak taalibe moom àgg nañ ci bi yadihi ci dikk bi la aslamtu nafsi moom boo nekk bàyyi daa war a bàyyi ala kulli haal kon bu ko defee xam naa lim jikkee woon waxtaan lépp sax xajut waxtu ñu wax ni temps bi daa mel ne jot na la ñu cërale woon lépp loo xam ne jublu ci wax ji fa min allahi li ki dëng fa min nii doon wax li ki doon wax bëggoon wax waaye gàtt ëllëg ñàkk saa ak it ñu ko ëpp xam-xam lool toog fii di wax tey wax ci kanam borom xam-xam dafa jafe lool ñoo ngi leen di ziyaarawaat di leen baale wala wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh